أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله على كل حال والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ñoo ngi nuyu mbokk jullit yëpp di leen ñaanal yàlla subhanahu wa taala yàlla nangul ñu sunu jaamu yàlla rëcce yàlla subhanahu wa taala jégal ñu ko. ñu ñëwaat si Al Khalifa TV si xadis yi su ko defee ni ñëw xadis bi ñu tiim nii mu doon xadis bu am solo di ñaan mbokk yi rek ñu gën a abonné ci chaîne bi. xadis bii nag yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di si jàngale ne wala di si xamal jullit yi képp koo xamante ne ab musiba dal na ko rek mu ne kooku sabab la pour yàlla subhanahu wa taala kafaara ka la nga xamante ne mooy ay baakaaram. moo tax lépp lu la manti dal rek na jël ko xam ne yàlla subhanahu wa taala moo la ko teg waaye du nit nag. waaw waaye lépp rek yàlla subhanahu wa taala moo namba loolu si yow rek mu ne loolu day tax sabab la pour yàlla subhanahu wa taala jéggal la say baakaar. waaye yàlla teg la dara nay jàmbat dinaan diw moo def ay pexe wala liax li su boobaa doo si feebar bi day nekk si yow coono bi nekk si yow sa yàlla du la jéggal. waaye nag bu dee nag lépp loo xamante ne yàlla subhanahu wa taala teg naa ko sa kaw na xam ne lii de yàlla rek dong rek moo ko teg sa kaw su boobaa sabab la pour yàlla subhanahu wa taala kafaara la nga xamante ne mooy say baakaar. nit ki di dox sax pakasalu sax wala ngay dox dëgg sax yooyu yëpp sabab la pour yàlla subhanahu wa taala jéggal la nga xamante ne mooy say baakaar. moo tax yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax ne ma min musibatin yusaabu bihal muslima illa kafarallahu biha anhu hatta sawkati yusaakuha. mu ne ma min musibatin amul benn musiba yusaabu bihal muslima lu dul musiba boobu dal la ka nga xamante ne mooy ab jullit mu ne illaa lu dul kafarallahu lu yàlla dana la kafaral biha si musiba ba anhu say baakaar yépp mu ne xatta sawkati lu dul xatta ba sawkati na dëgg sax yusaakuha ab dëkk. mu ne ma min musibatin amul benn musiba yusaabul bihal muslima du loo xamante ne dal na ab jullit illaa lu dul kafarallahu lu yàlla dana la kafaral biha si musiba ba anhu say baakaar xataa ba sawkati na dëgg sax yusaakuha ab dëkk. kon su ko defee lii yëpp si yërmande wala si yàlla subhanahu wa taala bëgg bi mu bëgg ab jullit. moo tax jullit lépp lu ko dal rek lépp lu ko dal jullit bu dee xéwal la mu sant am na tiyaaba bu dee musiba la mu sant tamit yàlla ka si fay. kon su ko defee ñu xamee ko noonu wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.